tey moom sama xol neexul di jëlu. tey moom sama xol neexul de est-ce que duma la bàyyi. c'est normal je suis pas bien dormi. Sadio Mané. Je suis pas bien dormi. Je suis pas en forme. J'ai un pincement au cœur. dama kiiwul quoi. Tout le monde a la foi ici. ñëpp a gëm yàlla. Mais tu t'imagines Sadio sans la coupe du monde du Sénégal. C'est inadmissible mais on n'a pas de choix. C'est inadmissible. choix amul woon. soo amul. mënuñu woon delloo suñu doom. ñu faj ko mënul ne fu mu nekk nii Sadio Mané mu des Bayern. moo gën a yomb ko dem Qatar pour te dire. maanaam avion du dem sax toog ci baax. déggoo ma de. c'est fini. non day toog nag yow it. c'est fini nañu gëm yàlla rek xam. bon voilà c'est le destin donc personne n'y peut rien. léegi maintenant est-ce que Houraye yow jàpp nga ni joueurs yi ñu am mën nañu am le même impact les mêmes performances que Sadio Mané sur le terrain. bu baax a baax a baax. loolu nga gëm loolu moom gëm naa ko. parce que ñi fi nekk dañu war a relever le défi. te dinañ ko def incha allahu rabbi parce que bu ñu leen ne yéen sans diw du ngeen dem. bu diw toogee. nañ fas jom te xam ne ñoom ñëpp ay gaynde lañu. donc nag yàlla defal leen jàmm. te lii c'est que dafa am ay gaynde yu mag ay gaynde yu jigéen ay ñuy doog a juddu. xam nga yooyu yëpp si gaynde la xam nga gaynde lu mën ko jóolu juddu. loolu am na en tout cas ñu ngi koy souhaiter un très bon rétablissement à notre ñanco comme ni ñu koy waxee. suñu doomu Casamance bi di ko ñaanal yàlla. mu rétablir aussi jàmm daal. voilà on aurait souhaité que sa première coupe du monde mu participer ci voilà sa première coupe en plus lii occasion la pour yeneen joueurs yi nii. ku nekk xam fu ngay taxaw. parce que ñëpp ñu ne Sadio Mané donc il a fallu ñu prouver que sans Sadio Mané ñun mun nañu def suñu kéemtalaay kattan indi coupe du Sénégal. on l'aurait pas souhaité à l'absence de Sadio Mané souhaité wuñu ko. mais comme c'est le destin donc personne n'y peut rien donc ñoom tamit dinañ def seen kéemtalaay kattan xam na fu nekk ku nekk xam fi ngay taxaw. xol yi doon benn. maanaam sénégalais yëpp. te gunge leen. supporter leen. indi coupe bi comme coupe d'Afrique lii dinañu permettre. bu coupe du monde ñëwatee. suñu joueurs yi nga xamante ni moom la ñu am ñu toj bitim réew. ñu xool yenn stratégie la ñu mën a def ba trois derniers matchs yi ñu bañ ko jouer seen club wala soit deux derniers matchs yi ñu bañ ko jouer seen club. wala ñu jouer ak juste pour rek. juste pour non yooyu yëpp ay kii la daal. ay astuces la da koy gis ci joueurs yu mag yi. nga xool naka ngay defee pour préparer parce que xam ne da ngaa war a taxawali sa réew. pour que ñu préparer pour te dire que aussi Aliou Cissé le coach am na confiance ci équipe parce que les journalistes dañu ko laaj remplaçant Sadio Mané parce que xam ne Sadio Mané bokkutul mais ñu ne remplaçant Sadio Mané mu ne je maintiens l'équipe pour te dire que dafa am ci ñoom confiance am ci ñoom gëm-gëm am ci ñoom xam yaakaar ci ñoom coupe bi dee ñëw comme ni ko Sénégal yëpp yaakaar voilà je maintiens l'équipe et voilà surtout li Houraye wax c'est très important joueurs yi aussi ñoom ñuy am astuce comme les autres joueurs da ngay sentir ne à l'approche coupe du monde wala compétition de grande nature da ngay gis joueur bi ne day moytu tout ce qui est blessure di moytu suñu joueurs yi tamit il faut ñu muus di moytu blessure yi te xam ne dañoo am compétition bu mag boo xam ne dañ fee war a tebal Sénégal Sadio Mané non ku ko mere nag moom tooñ ko. parce que am na ñoo xam ne ñu ne Sadio Mané Bayern qualifié na ba pare donc pour Sadio Mané waaw pour mu ree boppam ci jouer à quelques jours de la coupe du monde loolu Bayern qualifié na ba pare lu tax ngay dugg ci terrain bi yow kay moom boo jouer yow kay moom qualifié ngeen ba pare mais à quelques jours de la coupe du monde dama noppalu nga toog jarul nga jouer boo jouer rek dara comme lii nii ce qu'on n'a pas souhaité lu am rek mooy loolu waaw Sénégal yi bari loolu waaw buñ ko meree nañ ko ñaanal sauf que aussi par rapport à la performance de l'équipe il faut aussi ñu fàttali ne aussi c'est une haute compétition et haute compétition du kese mën-mënu joueur bi mais dafa laajte aussi yeneen qualité yoo xamante ne ki nekk ci terrain bi daf ko war a lamboo pour mën a tenir xam nga luy match parce que ce sont pas des matchs de club la nag c'est une coupe du monde et ñëpp ñu fay ñëw dañuy jàpp ne mën nañ gagner coupe du monde bi en tout cas mooy doon seen bébét donc joueurs yi nga xamante ne ñoom lañ nar a teg en tout cas ci terrain bi dites-vous que ni en plus de votre talent en plus de vos talents on vous le reconnaît il faut que mu am leneen lu nekk ci yéen on a besoin de leaders sur le terrain on a besoin de personnes de joueurs yoo xamante ne dañuy calme dans toutes les circonstances bañ a ànd ak des fois sa deret bu tàngee xam nga rek da ngay ànd ak fugg ànd ak yooyu yëpp il faut que joueurs yi def ko seen xel démb non barke démb Tidiane jox ma élément sport bu ma doon monté mais équipe bu ma gis man Sénégal non Sénégal équipe bu ma gis man
si journal mu mënte non ndam bi incha allah dina ñëw. day ñëw waaw léegi xam naa yeneen équipe yi ñoom gisoo ci ñoom dara. non non est-ce que jéem nga xool les autres équipes lan mooy seen point fort point faible seen yooyu. non sama équipe moo ma concerné yow li ma leen gis moom am naa ci ñoom man dama bëggoon xool say adversaire xool préparé wu xool yow fan nga war a dem ak naka nga war a taxaw. non c'est que moom dama bëggoon mu nekk consultant waaye du ko mën bu dee Sénégal doo nga lay xool voilà loolu même bu Sénégal footballul am na ñoo xam ne duñ seetaan match te pourtant da ngeen ko war a seetaan parce que moo lay permettre nga xam ki nga war a dajal ëllëg naka nga war a taxawee ak moom pour saafoonte ak moom mën a natt sa bopp non lundi moom premier match moom boobu c'est dem ko moom Qatar laay calculer mais lundi moom waaw d'accord léegi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen émission sunu kaay fii ci sunu Label TV ci xolu Sénégal ci xolu sénégalais yi ñu leen di ñaanal ajjuma bu barak di leen di ñaanal jàmm aussi di leen di wax ne tey nag dañuy indiwaat li nga xamante ne moom la ñu waroon a waxtaanee aljuma bee passé mais comme li ñuy wax rek jàmm ak pexem yàlla ak dogalam mu doon donc te muy yàq ak xawi sutura nit ci xarale yu bees yi di ci diine wax gaa yi ko réclamé nag nee nañ il faut diine ñëw wax daal li ci mbóot yi ci biir pour nit ñi xam tuuti seen bopp wàññi yàq bi ñu nekkee en tout cas ci réseaux sociaux yi ñu ci dalal donc oustaz Ahmed Ndiaye moom mi waroon na ñëw vendredi dernier ci kaw loolu di jëlu ma nuyu la jaru ko nuyoonte nañ ba pare nuyool téléspectateur yi sa waa diaspora yi ok moom yoo xamoon ne sañoo loolu ma commencé ba terminé du ma leen ziare da leen nuyu encore une fois comme Fatou lu mu wax rek suñu téléspectateurs yi dig daje rek leen di incha allah bon week-end à toutes et à tous merci beaucoup kon tàggoo nga kon kay mën nga jógaale di jóg la oray ayca diw ma noo sant mu ni wele na ko boobu na jóg après tàggoo na ba pare nee na bon week-end dangaa jaawale lundi vendredi nii juutal ko def moom lundi rendez-vous lundi bi ñu joxe pour lan la waaye loo reere sax marché bi kay marché bi la non kii coupe du monde bi moom da yóbbu na xel bi non daf ma yóbbu carrément boo ko laajee lu mu reere dem boo demee fàttali Qatar sama xel yëpp Qatar bokk téléspectateurs yi ziar leen bu baax joxaat leen seen wàccuwaay di ñaan yàlla suñu borom kenn dalu jàmm insha allahu rabbi te yàlla defal ñëpp jàmm kilifa day ni yàlla may leen gudd fan ak wér may leen kaaraange gu mat sëkk ak àdduna beeg Sénégal rawatina fu Sénégalais nekk yal na yàlla defal ñëpp jàmm c'est contentement bi ñëwul kon baax na de temps en temps dama koy denc da nga koy denc koy jëlee ci man dafa ma metti trop dañ koy foqati nii amu ci droit de kon baax na lenn protégé woo ko de protégé naa ko bu yàgg sax mais xam nga man damaa jaboot ku ñëw da ngay coppati jël ku ñëw rek ma abal la boo paree nga je comprends bien pourquoi nit yi bu ñu may defaral ay commentaires ñu naan ma yow da ngay sonal sa bopp de wuti ay cas mais ñu ngay toogal rek ay cas lañ mën nga di leen di cas pendant toute une année di nga génnee si ñoom ay thèmes yoo xamante ne mën nga ko teg ci table bi comme ni ma leen wax tey yàq la ak xawi sutura nit ci xarale yu bees yi li si diine wax di jëlu léegi balaa ngay tàggoo yow si sa gis-gis ci wàllum diine am nga ci tuuti xam-xam bu dee amoo xam-xam rek mu lox toj toj man dama dugal de man kay dama dugal su ma xamee dinaa ko su ma xamul naa leen kay moom dama dugal jarul nga may laaj sax loo xam ci yàq beeg yàq kay moom kenn du ko rafetlu loolu kenn du ko rafetlu loolu kay ma xaawi sutura moom kenn du ko rafetlu franchement c'est pas du tout parce que sutura dafa baax torop ci dundu doomi aadama donc sutura sax yonante bi moo ko jëkk a fonk sallallahu alayhi wa sallam donc lu yonante fonk kay moom xam naa ñëpp kay moom war nañ ci topp xaawi sutura nit kay moom loolu amul kenn du ko mën a rafetlu mais nag am na xaawi sutura yoo xamante ni ci ñoom lay ñëwee quoi parce que am na loo xamante ni waroo ko def ba ñuy xaawi sa sutura yow psychologiquement yow en tant que xel nga yor booy xalaatee lii lu ma war la lii waruma ko def ba nit yi xaawi sama lan nga xalaat tey nii de ne nit waru koo def maanaam ñaawante fii ñi yow xam nga da nga ne comme par exemple nit ki ci boppam moo war a njëkk a suturaal boppam léegi nga jàpp ne ban acte la nit di def fekk suturaalul boppam su ma ñëwee ci côté réseaux sociaux yi nii côté réseaux sociaux lu fi ne weng dafa bëri comme lan dafa bëri ay chantage ay vidéo waaw lan ngay def ba ñu chantage la nit ki day jóg rek ne chantage la uray wala lu mu amee sa vidéo boo gisee mu chantage la dafa am sa vidéo waaw sa vidéo léegi yow vidéo boobu loolu nga naan nit ki ci boppam lu tax nga koy def sa xel du la ko may sax nga def ko yow yaa ngi dem sax ci kaaw yi ñuy divulguer nii vidéo yi ñuy jël di ko chantage nit mais nit ñi am na si ñoo xamante ne ñooy parce que nit man je peux pas comprendre sa vie privée
nga di ko exposer ci réseaux sociaux boo si tu es marié liñ la may comme warugar yaa ko moom dencal ko sa bopp yow la concerné ak sa waa kër c'est pas la peine nga koy divulguer ci réseaux sociaux yi bu liggéey bu sa sëy tasee ñëpp noonu lañ koy toppee yaa ngi dégg li xew ci sa biir néeg yaa ngi koy filmer di ko waxtaane li xew ci sa biir waañ yaa ngi koy waxtaane li xew ci sa biir salon ci sa ëttu kër yaa ngi koy waxtaane lépp yaa ngi koy exposé ci réseaux sociaux alors bu subaa boo amee benn problème ni lañ lay exposé ci réseaux sociaux yi donc nit yaa war a njëkk a denc sa bopp yaa ngi dégg denc sa bopp weesuwul li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi nga moytu ko di ci moytu di wane sa ay vie privée ak sa ay baax-baax mais vie urée li may filmer man la concerné wu la mais vraiment man la concerné wu la yow lu tax nga koy waa léegi moom nu mu def ba jot sa vidéo sa téléphone il est personnel naka la nit di def ba jot sa vidéo waaw d'accord xam nga yaa ko jox non am na ñoo xam ne du man maa leen nooy def day ñëw jël sa téléphone mais loolu c'est yu bëri am na vidéo xam ne lu tax ñu naan vidéo fuité dafa fuité vidéo mën na fuité te joxuma ko mu fuité mais le problème ne ko wuree fu muy wax ni maanaam man li ma def man la concerné wu la maanaam Fatou yow li nga def yow la concerné wu ma comprendre nga yow lépp loo def yow la concerné sama nga ñu nekku ci du ma ci débat du ma ci wax wala ma jël kii ko soit di filmer wala di tasaaro ko ça ne me concerne pas yow la concerné kon du ma je ne vais pas me mêler dans ça loolu mooy problème bi am na ñu bëri loolu mooy seen problème lu la concerné wu la xam nga su ma defee sama vidéo sama biir kër wala may def naka su ne sama téléphone man la concerné même vidéo fuité yow boo ko mënul supprimer bul ko tasaaro c'est ça le problème xam nga parce que concerné wu la du yaa ko moom xam nga ñun Sénégal dañoo ñàkk mandu day ko wax mandu wuñu te dañuy topp nit ba mu sës problème mu jàmbur damay denc paan di wax potu ndaa jàmbur lu ci sama yoon est-ce que sama bos moom gënumaa concerné du ku ne xalaat sa bopp kenn ku nekk yaa ngi ak loo xam ne yaakaar ne nii par exemple nit yi ñu ngi koy waxtaanee ci réseaux sociaux yi fekk mënoon nañ ñàkk wala à la place mënoon nañ fa wax leneen par exemple mais bari na comme li ma la wax léegi ni am na yoo xamante ne yow la concerné waaw comme lan exemple laa bëgg benn cas concret benn cas mën nga toog tey jii ngay expliquer façon bi ngay sëyee ak sa borom kër dee leen def yii dee leen nangam parce que barki de mondiay xew na fi ba ñu ngi ci topp tey jii koo xamante ne man je peux pas mënoo ko considérer comme mara yaa ngi dégg mu ngi wax lu rëy di wax ne imam yi bu ñuy dem ci jàkka yi na ñuy yóbbaale nangam te loolu dafa ñaaw sax ci dégg nit di ko dégg masantuma laa ngay taxaw nekk yor sa téléphone sa connexion doy nga taal sa téléphone rek daal di def sa commencé benn live rek commencé wax ñëpp commencé di appliquer am na yoo xamante ne pour man ëpp naa wax ci kanamu réseaux sociaux ëpp naa wax ci ay vidéo ba nit ñi di ko partager comprendre nga ak aussi tamit li nga séq ak sa nit pour man war na nekk loo xamante ne c'est privé waroo sax jël sa téléphone di ko filmer ma santuma la ak nga di ko partager parce que yenn yi bëgg gis leen ma ak maa aay ci nangam tax na nga jël yow sa vidéo di ko wan sa nawle boo léegi da lay yàq parce que fii kenn àndatu fekk kenn ci benn sincérité koo àndal tey mu tagg la bu subaa da lay xarab te bu lay xarab dana fekk mu yor sa loo xamante ne bu ko tasaaree nga am musiba àdduna confiance yi tamit mais attends mais fii gisa fii dama la koy wax confiance moom sa loxo ndeyjoor bi dañ la ne bul ko sax wóolu bay wóolu càmmiñ yaa ngi dégg confiance moo jeex Sénégal jamono ji ak fi réew mi toll yow xam nga li ma la wax confiance jeex na ci Sénégal yaa ngi dégg am na ñoo xam ne nag peut-être boo leen xoolee di nga xam ne ñii mën naa am ci ñoom confiance mais du ma la jox lépp du ma la wax lépp nit dafa am loo xam ne yaa koy gardel sa bopp rawatina loo xamante ne c'est privé ci yow la bokk mais pourquoi nga koy jël di ko divulguer ak di wane sama ay xarit ak di yónnee sama ay copain wala sama copine du ma ko def voilà ci kaw loolu di jëlu xam nañ ne nag tey da nga xaw bëri liggéey mooy loolu temps yi star nga dañ lay bàyyi nga tàggoo su ko defee ñu dalal la donc oustaz Hamidou ci plateau bi ñu xuus li nga xamante ne mooy wàllu diine gi. merci beaucoup waaw di nuyu rek encore une fois téléspectateurs yi rek. next time da ngay tàggoo. déedéet waaye ko tàggoo nga bañ la nee nuyoo léegi ñu la tàggatoo ngay nuyoo. ba ma jaaxal. ba suba ci heure bi non moom foog en tout cas monsieur Sylla daggal ko billet mu dem Qatar. non Qatar moom incha allah boo kay moom. yow demoo ba heure bi kay tardé nga. ah yow am na ñuy dem même jour bi. jour marché ñuy dem. jour marché yi dem. même pas 1 2 heures de temps nga egg foofu. mooy loolu waaw kon baax na. Qatar kay moom incha allah suñu label dafay wàcc loolu kay moom loolu sa monsieur Sylla sax boobu préparé moom fàtte na parce que préparé na ko bu yàgg donc voilà dig daje rek lundi incha allah di leen nuyu encore une fois bon week-end à toutes et à tous. merci DJ Lou ñu dugg page publicitaire dellu si waat ci plateau bi. Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération.
caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@alabeltv.com. Ila Qatar suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar ànd ak yéen ak ñetti programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu coupe du monde bi ngeen nar a gis joueurs yi qualifié équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu coupe du monde. te duñ ci wét ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag mun ngeen ñu woo si numéro bii di 78 296 22 22. seen émission sunukaay yi le rendez-vous incontournable de la journée ñu ànd ceeg La Oreille di dalal suñu gal bi oustaz Ahmed Ndiaye Khallo nuyu nañ la. asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah wasalaatu wasalaamu ala xalqillahi ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu bu baax a baax tabarakallah mboolem téléspectateur yu sunu Label TV ak mboolem internet yi dafa la jaraay bu baax a baax masha allahu taala fas yéena jàngal rek tabarakallah li diine wax la ñu xam ca la diine wax ci li nga xam te moo xew ci jamono mooy yàqante der gi ak ya ci aju tabaarakallaahu ci xarale yu bees yi di ko jaarale ci jumtuwaay yu bees yi ma gis ne tablette nga teg oustaz bi oustaz bi tablette la teg tablette laa yor bokk na ci jumtuwaay yu bees yi nga xamante ne mooy tax nit ki mën a dugg ci xarale yu bees yi muy internet ak réseaux sociaux yi bëggoon nañ xam nag yow ci sa tablette oustaz yow lan moo si sa utilisation naka nga koy jëfandikoo. waaw xam nga soxna Fatima tabaarakallaahu wax nga lu am solo parce que damay faral di wax ne internet ñaar moo fa nekk positif ak négatif mooy lu baax ak lu bon boo duggee ci internet bi lu baax royal lu bon rombal parce que loolu moom laa budda nga gis ko léeg-léeg sax nga dugg ci internet nga gis loo xam ne leer na la yow lii nii bëggoo ko woon a gis waaye dañ la koy wan par force parce que da ngay dugg benn affaire rek ñu wan la benn publicité boo xam ne tabaarkalla doo ko mën a ñàkk a gis laa budda nga gis ko su boobaa nag yow da ngay ñëw rek romb jàll parce que loolu taxu laa jóg comme da ngay xam li nga xam moo la yëkkati jamono bu nekk damay faral di wax dem nañ ba nga xamante ne maanaam lépp lu aju ci wàllu connexion ci dund bi la bokk mënul ñàkk mais nag yow mi ko yor yaay jéem a xam tabaarakallaahu na nga koy jëfandikoo nga xool jéem a jàng ba xam la ca diine maye tabaarakallaahu nga nekk ca la nga xamante ne tabaarakallaahu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bëgg ko nga daal di koy moytu loolu moo ci am solo. yow da ngay defee vidéo oustaz. waaw man damay def vidéo am naa compte YouTube tabaarakallaahu boo demoon tey YouTube nga tàppe Ahmed Ndiaye Khallo man la ngay gis amul beneen boo demee Facebook Ahmed Ndiaye Khallo man la nga fay gis amul keneen waaw am naa compte parce que loolu man li ma ci jël décision mooy lan def lu baax léegi yan message nga ciy jàllale en général waaw kay li ma ciy jàllale mooy kon comme maanaam mbedd la te mbedd pour ñëpp la mbedd la réseaux sociaux mbedd la léegi comme mbedd pour ñëpp la day baax yow mi ci nekk nga xam naka ngay melokaano comme mbedd mi xam nga boo xoolee charia daf lay wax na la boo nekkee sa biir kër yow ak say mag say rak sa papa sa yaay yi nga xamante ne ñoom dañu laa xaraam nga xamante kenn mënu la cee takk bu la neexee mën nga sol sa kiloot wala sa sipp wala nangam wala yooyu mais boo war a génn ci mbedd mi charia daf lay wax ne la bala ngaa génn faaw
na nga muur sa xawra yi ndax mbedd mi du pour yow kese parce que yaa ngi dox doomu aadama yi ñu ngi dox même jinne yi ñu ngi dox ñu di la gis te yow gisoo leen kon booy génn si mbedd mi bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo ne ci mbedd mi comme nag réseaux sociaux yi maanaam mbedd la yow mi ci nekk war nga xam nooy melokaanoo tabaarakallaahu kon loolu moom liñ ciy conseil mooy kon kenn ku nekk delluwaatal ginnaaw nga jéem a xam la nga xam ne moo ci am njëriñ li ci yàlla bëgg ak li ci yàlla bañ li mu wax am na solo. li mu wax am na solo mais ba léegi sama ustaas bi mbedd la nangu naa mais ba léegi sama ustaas bi question ñëpp def yaramu leen ci mbedd. waaw mais cas bi ma ko laajte mooy moom yan lan lay def moom ci réseaux sociaux yi ay vidéo ngay def di ci yeete di ci jàngale ay aaye wala tamit lan nga siy def da nga ciy wutaale buzz voilà. non buzz man am naa buzz ba pare. yow am nga buzz ba pare waaw di kaala. ndax xam nga lu tax waaw kaala parce que xam nga lu tax ma ne am naa buzz ba pare. damaa xam li ma yàlla defal. parce que xam nga lu tax. wallaahi sant naa yàlla sant yàlla goo xam ne nawuma kenn. parce que li yàlla def ci man. xam naa loolu lan la. moo tax man am naa buzz ba pare. ndagam yàlla def na ci yow dara. waaw ndax xam naa li yàlla def ci man sant yàlla moo tax ma wax ko ma ko waxee ci cadre sant yàlla moo tax. d'accord est-ce que yaa ngi xam li mu bëgg mais man li may connecté wu daanaka Facebook la. WhatsApp. jeex na YouTube sax li ma ciy dugg léeg-léeg bëriwul. compte bi sax bi ma ko kii tabaarakallaahu tijjee yàggul. li waral ma tijji ko mooy vidéo bu ma def waxtaan lay doon. te waxtaan bi wàllu diine lay doon. tabaarakallaahu ma dugal ko fa. pour yee su ko defee. partage geeg yëpp pour rek nit ñi yeew. xam seen borom xam seen diine. loolu mooy seen jubluwaay. tabaarakallaahu loolu am na solo. donc utilisation bu am njëriñ maanaam bu positive a ngi noonu. mais bëggoon nañ aussi nag nga wax ñu tey jii nii l'islam naka la tënkee sutura. waaw sutura moom yàlla dafa wax benn aaya boo xam ne tabaarakallaahu dafa leer nañu. sutura lu am solo la. ni mu baaxee tabaarakallaahu boo koy misaal xaju fi. ndax sunu borom subhaanahu wa taala moom ci boppam dafa boole ci ay turam sattaaru xam nga sattaaru te boo xoolee bu fekkoon tey jàng grammaire arabe di nga xam baat bi dëgg li muy signifié sattaaru mooy koo xam ne mbiram yëpp sutura la ndax suñu borom boo bëggee jaaxle dëgg da ngay wax ya ana yàlla waaw doo wax wala ay na kayfa ay na kayfa kaana doo ko gis xamoo fu mu nekk mu ne mes ne meng ne menteg te ñëpp daa ko dañ ne moom mooy yàlla kon kay moom sattaaru moom yàlla kon dafa nëbbu loolu moo tax nag moom ci boppam mu bëgg sutura mooy yow bul xaawi sutura jàmbur bul xaawi sa bos rawatina bos jàmbur dañuy wax ne boo duggee sa biir néeg sa xawara bopp sax sharia daf lay wax ne la bul ko faral di xool lu bari soo nekkee sa biir néeg sa biir salle de bain sax di sangu sax laa wax de sa xawara bopp bul ko faral di xool lu bare di ko faral di xool lu bare mooy waral ngay xool xawara jàmbur bi nga xamante ne yaa ngi jàkkaar ak moom ndax boo koy faral di xool daf lay attiré nga jéem a sàkkuwaat pour xool awra jàmbur moo tax tabaarakallaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna allaha hayyun sittirun yuhibbul hayaa wa sitra mu ne sunu borom subhanahu wa taala ku nëbbu la mooy ku am sutura la mooy ku làqatu la kenn xamalu ko dara waaye tamit nag en même temps ku am kersa la ku am kersa la noonu mun amee kersa noonu la bëggee ku am kersa mais noonu la bëggee ku am sutura noonu la bëggee ku am sutura mu ne fa ida tasala ahadukum falyastatir mooy kenn ci yéen bu waree gis boppam war a sangu sax na dugg foo xam ne tabaarakallaa day am lu ko suturaal moo tax bëri na koo xam ne tabaarakallaa suturaam xawee ko na fekk ci boppam la bàyyeekoo ci moom la bàyyeekoo so moom moo suturaal boppam moo tax suturaam xawee ko ci naka par exemple lan la nit di def ñu ne kii moo xawee suturaam waaw kay xam nga tey par exemple tey nu ma mën a waxee nu ma ko mën a misaalee masala day sama tablette laa yor dugg sama biir néeg summeeku filmé waaye bu rëccee ci man la sharia maanaam mayuma sax man war naa am kersa billaay summeeku di filmé kon kay bu ma defee loolu mu tas kon ci man la loo koy defee sax mais nag su boobaa dafa am ñaari mbir yu am léegi-léeg nga gis ma ci bëre
ñaar ñoo ko seqoon mu dem ba siiw. ba siiw waaw. keroog maa ngi koy wax école ba ma ne xale yi may jàngal. mandarga naafiq ñett la. mooy koo xam ne buy wax yow ci wax ji da ciy fen. bu la joxee rendez-vous da koy fausser mooy du ñëw. bu la waxee heure sangam du ñëw wala bu ko neexee mu toog ba xelam dal mu doog a ñëw. tabaarakallaahu comme ni ñu amee Sénégal liggéeyal heure Sénégal. li la waxee 8 heures 10 heures ñëw. wala sax ñu ñëw 1 heure. ba pare boo ko wóoloo mu war la ma ne leen bu fekkee ma la wax benn secret nga dem soxna Fatima ne ko xaaral ma sàcc wax la. am na fi de. te bu ko wax kenn. bu ko wax kenn. ma sàcc wax la yaa ngi dégg wax bi. ma sàcc wax la baat boobu noonu. nga wax ko Fatima. Fatima dem wax ko soxna si. ne ko ma sàcc wax la bu ko wax kenn nag. moom mu dëkk Pikine. dem Pikine wax kenn ne ko bu ko wax kenn ñu jékki-jékki rek mu siiw. mu siiw. dafa am benn xisa bu gars yi nekk dafa amoon benn waay boo xam ne. dafa mën a fen mara day taali. subhanallah. léegi nag mu ne ci dëkk bi dafa am benn buur bu ñuy wax Zul Xarnayni comme buur la. lu war a ñu ne Zul Xarnayni dafa amoon ñaari maanaam genre resté yoo xam ne day mel ni béjjën ci kaw bopp bi nii. day lang ni mu jël benn kaala muur ko. ñu koy wax Zul Xarnayni. bis ñëw waa ji nag tëll ci buur bi toomanteeg mu sumeeku woon bay solwaat rek mu yem ci ñaari béjjën yi mooy ñaari njañ yi. mu bëgg koo fen xamul nu mu koy fene buur bi ne ko kaay bis boo ko fenee ma lay rey. ndax xam na ne fenkal waa ji muñ ko muñ ba sonn ndax am ñoo xam ne bu ñu déggee dara. tant que kaawuñu ko duñu am jàmm. waaw loolu moom dëgg la kaay yi. moo tax man baatu kaa bu ma sañoon day génn Sénégal. mais nag am na kaa yoo xamante ne kaa yi comme suñu kaa yi ñuy kaa fii ci suñu Label TV ci émission suñu kaa yi ñun maanaam kaa yi positif la yu génnee li fi am ñu teg ko ñu wut ay solution waxtaane ko tabaarakallaa waaw waa kay boo déggee ma wax ne ma wax loolu maanaam baatu kaa dafa ñëw yokk fenkat yi baatu kaa moo yokk fenkat yi ci naka fenkat yu bare da ngay gis ko wax xam ne dañu saa ne yii doom day kaa am na de kaa ba kañ doy na waar te des fois kaa yoo xam ne sa yoon léegi yow jeex na léegi yow xam nga dëgg sax bu fekkee sax dëgg la sax te sa yoon newu ci dañ cey war a maandu léegi waa ji nag mu muñ ko muñ sonn mënu ko muñ mu ne lii da may def baax ndax ñoom bu ñu déggee daal tànk ñoo seen day mel ni seen biir day daw duñu am jàmm tànk waxuñu ko léegi nag waaj dem ba ci àll ba mu gas ba mu xóot mu sëgg fa ne inna lil maliki la xarnayni ndekete buur bi kat ndekete yow dafa am ñaari béjjën daal di ëf daal di suul daal dem yoon yàlla dogal nawet bi ñëw mu taw foofu sax benn genre ñax am na ñax bu ñuy wax soble bukki xooma day màgg ba nekk genre yat bi màggee ba nekk genre yat benn sarde mooy benn sàmm ñëw fa dagg yat bi yett ko def ko genre mbiib xam nga mbiib ñëw ba ci dëkk bi rek daal di mbiib rek mbiib bi ne inna lil maliki la xarnayni répété li ki waxoon ndekete buur dafa am ñaari béjjën di ko nëbbu affaire bi siiw ci dëkk bi ñëpp xam ko nag gars yi nag kenn ko ne waaye fu mu jugee buur bi ne waaw léegi daf leen tànk kenn rek moo ko mës a gis wala ma ko mu ñëw ñu woo ko mu ñëw mu ne ñu ne yow liñ la waxoon ne la yow li nga gisoon fi keroog wax naa la ne bu ko wax noo def ba mu siiw mu ne ko buur waxuma ko de damaa toog muñ ba sonn mun ma ko muñ mu xam ne ma ko wax daal du baax si ma dem ba ci àll ba gas ba mu xóot ma suul ma wax ko fa daal di koy suul bi ma ko suulee tabaarakallaahu yàlla dogal lim dogal xam naa ne ñàkkul am na lu fa sax ba kii dagg ko dem ko benn genre mbiib moom kii mu koy mbiib mu ngi noonu pour walla ne la maanaam gis nga fen dafa garaaw boo xam ne maanaam mooy ndey ñaawteef yi ñaawteef yëpp te fen mooy loo xam ne kenn laajuloo ko nga di ko nettali te sa yoon luñ la laaj sax da ngay maandu ma ngoog li nga xam sax da ngaa war a maandu léegi lan mooy daanu maanaam diine ki nga xamante ne moom moo xawee sutura nit ki diine lan la wax ne loolu moo nekk ay daanam waaw benn aaya laa lay wax ci suratu nuuri suñu borom subhanahu wa taala dafa wax aaya bu leer nañ nee na koo xam ne da ngay xaawi sutura doomu aadama yi rawatina jullit yi yàlla dina la mbugal ci àdduna mbugal ci alaxira doy na waar yàlla musal ci xaawi te bu ëllëgee yàlla day xaawi sa sutura ba pare dugal la safara boobu koy moo gën a dee alquran la du xama la ay texte ay kii de xam nga waxu yàlla bokkul ak waxu Ahmad Ndiaye Ahmad Ndiaye bu waxee nga ne bu la neexee nga ne sama yoon neewu ci ndax ida xalalaahu fa bil ayni yàlla bu waxee moom lan nag moo am nangu jëfe jeex na dafa wax inna allazina yuhibbuna an tashia al faishatu fi allazina amanu
lahum adabun alimun fi dunya wal axira lan moo tax parce que wallaahu yaalamu wa antum la taalamuuna sunu borom subhanahu wa taala mu ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg a siiwal lu bon ci jullit yi ci ñu gëm yàlla sa moroomu jullit nga siiwal ñaawteefam ba ñëpp xam ko lahum azabun alim ñi def loolu ëllëg yamal qiyaam mbugal mu rëy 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 moo leen xaar fi dunya ci àdduna wal axira ak alaxira lan moo tax yàlla aaye ne kon bu leen sulli mbootu jaambur yi bu leen feeñal tabaarakallaahu sekkere jaambur yi lan moo tax mu ne wallaahu yaalam yàlla xam na te wa antum laa taalamuuna xamu ngeen yéen li war a xew ëllëg ndax ëllëg yamal qiyaam yàlla dana indi benn jaam jël benn genre rideau comme baaraas ko nii moo yàlla kese ci biir ruq yàlla ne ko Fatima yaa ngi nii maa ngi nii xam nga tey daw xaju fi mu ne waaw dëgg la de mu ne ko yow bi nga nekk si àdduna defoon nga bàkkaar nanga mu ne ko waaw d'accord defoon naa ko def nga bàkkaar nanga mu ne ko defoon naa ko mu ne ko nag man maa la suturaaloon ba kenn xamu ko woon noonu ma la suturaalee woon ci àdduna noonu laa la suturaalee jéggal laa la dugal aljanna dina am ñoo xam noonu la yàlla def ak ñoom ndax ñoom it seen sutura gi ñu doon suturaal parce que ñu doon suturaal seen bopp ci kaw suuf ak suturaal doomu aadama yi yàlla suturaal leen ba kenn xamu leen parce que yonent bi nee na kullu ummati muafa illa al mujahiruna mooy ka nga xamante ne dafay def ba pare génn weer boppam subhanallah mooy xam nga tey maanaam def ba pare génn weer sa bopp nit dina weer boppam bëri na ah ci naka noonu ba na garam place léegi la nga gis jigéen ko am day toog ak moroom jigéen di ko wax ni mu ànd ak borom këram si guddi d'accord wax naa la ko fi léegi yonent bi nee na kiy def loolu daa mel ni ñaari xaj yu àndoon doon sëy subhanallah xam nga léeg la nga wax benn baatu olof mu ñaaw fekk ne arab ba dama ko waxee loolu lay firi xam nga li mu bëgg a wax masalan tey nga ne faajir comme wax naa ko démb mu ne faajir mooy firi kàccoor kàccoor mooy ku bon mais arab bi loolu la wax ba waxee olof loolu nga koy firi parce que bu fekkee ne yow tabaarakallah da nga dugg sa néeg yàlla dogal nattu na la wala ba nga topp sa bànneexu bakken di mooy yàlla moom foofu yow yaa fa nekk ak ka ngay mooy yàlla ak yàlla kese yàlla moom mi ngi ne ci di la seetaan moom tabaarakallaahu waxu la dara bëri na sutura wallaahi xoolal bi nga paree nga defaru ba jekk génn kenn xamul loo dara nga dem ba gaaram place te cër yi moom duñu wax nga dem gaaram place déggul rek nga wax naan tabaarakallaahu moom koy sama booy bi koy démb mu ko baab ba jàpp ko waaye li mu ko wan yooyu la ñuy def di moom lay góor yooyu la ñuy def léegi bi nga koy wan kan moo fa nekkoon yàlla yow kese ak yàlla mi leen tiim moo la ñetteel moom mu ne ceel waaye yow doona ceel des fois sax nga téye sa téléphone audio ko mooy ilal nga audio ko ba pare ko say xarit mooy illal mujaahiroona mooy ñi nga xam ñooy def ba pare daal di siiwal seen bopp ñooñu ne ëllëg yamal xiyaam mbugal moo leen xaar yàlla ñu ci àll bàyyi na loolu ñaareel bi mooy kon mën nañ jàpp ne tey jii nga filmer sa bopp waaw daf ko sa téléphone mu fuité parce que comme ni ñu wax rek sa téléphone mën naa def de partagé wu kon mën nañ jàpp ne si ñuy siwal sa bopp nga bokk waaw foofu ñaari mbir moo fa am na ñàkk suturaal sa bopp am na foofu waaye ba tey wor am na foofu ndax vidéo boobu ñu def téléphone daal di koy envoyé am na ko tax mu def ko waaye nag doomu aadama ñaar ñu am na koo xam ne yàlla da ko nattu tabaarakallaa mu xaw a doy waar lool moom moo xam lu mu ci jublu en tout cas moom day def lu ay vidéo yu doy waar di sànni mais nag am na koo xam ne dafa am kum séq ak lool di ko defal su boobaa nag waaye kii def na vidéo bi ngir yow waaye nëbbu ko ngir moom même bu ngeen tàqalikoo sax li wajilaahi taala nga sàmm kóllëre tabaarakallaahu daal di koy kii mais lu ci bëree bëri mais boo xoolee xaaliban ñaar ñoo koy seq ñu daal di jëksaay meroo rek kenn ki daal di jékki tas affaire yi loolu kay gis naa ko ci jëkkër ak jabar sax damay partagé sa vidéo mu ne ko maag yow ba ñuy sëy la woon loolu boo ko partagé dinaa ne maag yow ba ñuy sëy la ci mais nee na comme ku jigéen ki dafa sëy bi jeex na day partagé vidéo mais yow ba ngeen doon sëy la ko doon envoyé est-ce que doo ko denc da nga mer rek moo tax nga dem kii ma sant ma naag ñaar ñoo xamante ne dañuy génn léegi nag bu waa ji partagé vidéo yooyu war na ko jigéen waaw parce que dafa amoon ci moom confiance ba jaral ko mu génn awraam di ko partage jëkkëram la woon sax jëkkëram teg ci da ko wóolu woon léegi ci kaw loolu tamit oustaz La Ourey ñuy wax ne jabar dangaa war a def lépp
pour bégal sa jëkkër da ngaa war a def lépp lu la sa jëkkër sant bu dee pour mu bég la léegi maanaam pour mu bég boobu noonu fan la yem maanaam est-ce que war ngaa mën a nangu nag lépp lu la sa jëkkër di tegoo ngir bànnee xam waaw boo déggee ñu ne léegi la nga dégg ñu ne lépp lu neex jëkkër daga na jabar mu def ko loolu wax ji yàqu la bëgg naa mu leer de wax ji yàqu la ndax wax ji baaxul vidéo yu bëri jigéen yu bëri gaa lépp loo xam ne neex na sa jëkkër rek mën nga ko def baaxul wax ji yàqu la déet wax ji yàqu la xam nga lu tax boo déggee ñu ne jigéen na sàkku ngërëmu jëkkëram da fekk la jëkkër ja bëgg dëppoog la yàlla bëgg yaa ngi dégg wax bi na fekk la mu bëgg dëppoog la yàlla bëgg mais bu fekkee li mu bëgg bokku la li yàlla bëgg déet xaraam na ngay def loo xam ne tabaarakallaa bokku la ndax lan wala yatlubu li ma lay wax laxdari yu la laxdari mooy booy jàng sharia téere bi ngay njëkk a jàng bu doon tey la ma wax la ne la moom mooy tabaarakallaa CP wala ma wax la ne la moom mooy première classe sixième d'accord waaw ndax bala nga jàng xam-xam di nga jàng alxuraan ba pare kon mooy sixième mu ne wala yatlubu rida al maxluqina bi suxtil xaaliq mooy mbindeef bi daganul ci moom muy sàkku ngërëmul mbindeef comme moom ci loo xam ne daf ci am merum yàlla kon tey ji jigéen parce que yow ak moom yëpp yàlla moo leen boole yilif waaw léegi kon tey jigéen am na droit maanaam ci l'islam toujours rek ci cadre l'islam sa jëkkër ne la nañ def vidéo boo xam te ne parce que des fois dañ koy gis soit ngeen di seq soit sa jëkkër nekku fi mu ne la vidéo sa bopp yónnee ma ko wala dafa lii wala dafa la am na daal ñu bëri ci ne est-ce que tey jigéen gi am na sañ-sañu ne ko déedéet ma loolu lu mu lay jëriñ sax foofu dina dagan ci benn côté dina dagan ci benn côté waaye su boobaa dagan na borom kër gu fi nekkul def appel vidéo jàkkaarloo soxna dara nekku ci mu def appel vidéo jàkkaarloo soxnaam du sol yéen bànneexu dara nekku ci dagan na kooku dara nekku ci ci yàlla luy kaala xam nga luy tax du kaare lii de bu ma soneen moom sharia laa lay wax dëgg la moom kay nangul nañ la ko moom waaye réew mi yàq moo tax xam rek waaw da ngay déglu ma yeggale ndax comme soxnaam la dañuy wax ne alxayri bu xasee bu jóg diggante jëkkër ak jabar lépp dagan na foofu seen diggante ñoom ñaar ba mu des fañ ko wax ne ko bu fa sëy ak moom dëgg la jeex na kon bu ko neexee mu def appel vidéo jàkkaarloo soxnaam di bànneexu ci moom parce que yàlla daganal na ci moom bànneexu ci moom mais nag wax ji mooy lan nan la ñuy def ba am ngor ba mu yem seen diggante ñoom ñaar ba mu yem seen diggante ba bu ëllëgee du feeñ loolu mooy wax ji loolu mooy wax ji parce que léegi-léeg nga gis gars yi am ñaa ñoo xam ne dañu ànd ba yaa ñu divorcé rek gis kenn ki jékki-jékki rek sànni benn affaire waaw parce que mi ngi jëm yàq deram mais xam nga appel vidéo bi nii aussi day baax ñu leeral ko mun ngeen def appel vidéo te kenn du ko enregistré waaw kenn du enregistré laa dañuy enregistré léegi ndax xarala yee mu jóg jumtukaay yee toll foofu léegi ku yor iPhone da lay enregistré boo pare mun la téye naa ko waa nga jékki-jékki rek bu bett la dugal ko nga naan waa lii ki fan la jëlee lii fekk na moom war na la bu yàgg léegi même ki nga xam ne daf ko enregistré dagan na si moom mu enregistré ko teg ndax ci diggante jëkkër ak jabar ndax soxnaam la diggante pas coro yi de pas copain copine ak yooyu jëkkër ak jabar yow man ma xoolal dafa araam si man ma xoolal nii xujj bañ a siggi araam na ci man waxuma laak nag may def na te yow yeneen affaire kooku moom waxuma ay cadre ay coro ay boy ak ay copain waxuma yooyu man maa ngi wax ci cadre koo xam ne kii soxnaam la leer na aywa lu ñu wax day leer parce que ñun moom moo gën a wóor waa léegi kii topp aywa maa ngi wax ci cadre koo xam ne soxnaam lay def ak appel vidéo ma ne kooku dagan na ndax soxnaam am na droit bànneexu ci moom moo tax mais daa war a rester wax ji nag mooy nañu def ba mu yem ci ñoom ñaar loolu mooy wax ji léegi nag kenn ku ne bu sàmmee ne comme kii def na ko ngir man war naa ko mën a téye ngir moom su boobaa jàmmam oustaz cas yi dañoo bari ndax dafa est-ce que koo xamante ne maanaam jëkkëram nekku fi yaa ngi dégg moom dafay moy mais heure buy génn di mooy nen dañ koy topp bi ñu koy topp nag dañ koy yónni dañuy wax fi jëkkëram di xaawi suturaam quoi di ko wax ci jëkkëram léegi jëkkër ji nag instant bi dañu nekk ci instance de divorce instant bi ku jigéen ki day mooy ku jigéen ki moom day mooy mais loolu moom la concerné pour man léegi ki nga xam te moom moo koy topp ngir bëgg a tas sëyam ngir di ko siiwal ci jëkkëram di ko yónnee ay yoo xamante ne mooy loolu lan la ci sharia wax waaw kii def na lu xaraam diggante kii def na lu xaraam kii def na lu xaraam
ndax même bu fekkee ne maanaam ndaw si mi ngi mooy jëkkëram ndax jëkkëram dem na tukki bàyyi ko fi tabaarakallaa mu war a sàmm boppam muy mooy ginnaawam la muy def lu xaraam la ndax sharia moom jamono bu nekk tijji na ay porte pour nga mën ci jaar sa borom kër bu demee nga xam ne mënoo muñ waaye ñaanal baat mu bàyyi la nga dem si solution sharia tijji na buntu yëpp sharia moom tijji maanaam tëjul benn buntu pour rey nit ñi kay ñoo fi nekk naa ay nii mais sharia moom xojul kenn sëy bi nga nekk ba mënutoo dem sharia may na la nga ñaan baat ndax lan leer na ne yow mii sa waay yaa ngi ci jële ay lor mais bu fekkee day mooy yàlla ginnaaw jëkkëram kooku affaire am la bàkkaar la boo xam ne lépp ci moom lay aju te bu ëllëgee moo yàlla ñoo koy lijjanti waaye nag am naa ki ko topp nag ma teg ko soog nag bañ koo bàyyi kooku tamit la muy def lu xaram la kooku sax moo tax fi mu toll ni jëkkër ji yëg loolu ba ñu nekk ci intention de kooku sax moo gën a garaaw bàkkaar ci moom mi mooy doy na waar kon bàyyi leen nit ñi ngi xaw bi sutura yi ngeen di def nit ñi topp leen ci surtout jumtukaay yu bees yi ci internet beeg yooyu nga xam ne li ñuy naan rek lu yendu Sénégal fanaan ci yeneen dëkk yi dëgg la moom kay suba léegi nii kaa bi ni yegg na fële de yegg na Las Palmas yegg na fa yegg na fa mais tax kayit oustaz bëggoon nañ xam tey jii nii lan moo waral suñu société bi dem ba nga xam ne li ñu naan sutura nit ñi faaleetuñ ko lan moo waral loolu lan moo ñu indi ba foofu li ñu indi ba foofu mooy ñàkk a bàyyi xel yàlla li may faral di wax ma ne diina ji léegi diina wax sa xalaat la diina ji léegi wax sa xalaat la diina ji kenn jàngatu ko da ngay toog garam place ñuy wax masala diine am ko ne man ne sama xalaat diine laa yu la xalaat diine texte la dañ naan inna diina naqliyun laa aqliyun texte la yu bàyyeekoo ci yonent bi salaa salaam jaar ci saxaabatul kiram di wàcc ba suñu mag ñi baax ña ba ilaa yawmina haada ma wax la benn exemple bu gàtt ñoom Seydi Xaaji Malik maam Cheikh Ahmadou Bamba Baye Niass maam Limaamu Laay ak mboolem ñu mel ni ñoom ba ci Abdou Khadre Jilaani ba ci Sidi Ahmad Tijaani téere yi ñu jàngee woon sharia ba léegi mu ngi fi waaw de dara changé wu virgule dara changé diine changé wul dara changé wu ci tomb bu ndaw sax changé wu ci dara changé wul mais ñun ñoo ko jànguñu ko di demee suñu xalaat léegi nag yeneen gaay yi ñëw nag def ci bopp yi leneen te doomu aadama am na loo xam ne fii mi ngi bàyyi xel yàlla ëllëg du ko def mais ñàkk a bàyyi xel yàlla moo waral lu bëree parce que bu fekkee yaa ngi bàyyi xel yàlla di nga mën a sutural doomu ndax yonent bi nee na laa yasturu abdan fi dunya illa satarahu llahu yawmal qiyamati mooy bépp jaam boo xam ne sutural na benn moroomu jaamam ci àdduna ëllëg yawmal qiyam yàlla moo koy sutural dugal ko aljanna Sénégal de war nañoo sangu kon mu waxaat ne kuy xaawi sutura jaamur di ko weer ëllëg boo tax si kanam yàlla moo naan la la nga defal jaam yi laa lay fay dugal fële mooy safara d'accord donc mën nañu jàpp ne perte valeur yi parce que am na ñu bëri ñu koy jàngatee noonu ci société bi que dañoo perte suñu valeur c'est vrai léegi perte valeur yooyu maanaam mën nañ ne ñàkk làmboo diine bi di ko dund moo indi yooyu waaw boo xoolee dañuy wax ne wàllu valeur moom li fi mag ñi bàyyi woon amuñ lu ko gën mën nga jëggaani tabaarakallaahu ay bagage wala ay nangam fu ne dem indi ci réew mi mais am maa jikko moom jikko bi fi mag ñi bàyyi woon mënuñu am bu ko gën bañ bàyyi jikko yooyu nag tabaarakallaahu dem jël jëggaani leen indi boobu la ñuy dal ndax bu fekkee ne yow da ngaa wàcc sa ànd boo dem fekk fa borom toog waaw dafa am benn xisa bu garaaw bu ma liir dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Ahmad bun Mahdi mi ngi dëkkoon Bagdad dafa toog benn jour Bagdad rek benn jigéen ñëw ne ko man kat damaa bëgg nga suturaal ma ndax damaa ëmb te aw ma jëkkër léegi li ma bëgg mooy ma dem déclaré ne yaay sama jëkkër ba pare ma déclaré ne ëmb bi kat si yow la bàyyeekoo mu ne ko loolu dana xaw a doy waar de loolu diis na de mu ne ko dimbali ma rek walaay ba ma suturaal du baax ndax bu gaa yi xamee ne man damaa njaaloo dana mer ci man lool waaja xalaat ba yàgg mu ne ko waa baax na demal ndaw si ñëw ci xaakim boo ko déggee mooy siis bi ne ko sama ëmb bi kat sama jëkkër laa àndoon ak baarakallaahu mu yàlla dogal ma kii sama jëkkër ñu ne kan la mu ne diw sàngam ñu ne kon baax na ñu toog ay quelques mois ba ndaw si am doom
ndaw si am doom gaa yi ñëw tudd gi ngénte li si kër waa ji de ndaw si toog këram waaye toog këram ñu ngénte ba pare waaye dem këram ndaw si dem këram léegi chaque weer waaye day jël ñaari dinaar xam nga ñaari dinaar bu doon teel nga wax ne mooy 100 000 francs 100 000 francs waaw day jël ñaari dinaar yónnee ko xaakim bi xaakim jox ko ndaw si pour mu dundalee ko xale bi ndax jàpp nañ ne doomam la te bëggul gaa yi xam ne nekkul doomam ndax bëgg naa suturaal ndaw si mu jël ñaari dinaar yi jox xaakim bi jël jox ndaw si pour xale bi ndeke ndaw si bu ñu ko joxee dinaar yi nag da koy denc ndeke dépense wu ko da koy denc soo ko dencee benn weer ñëwaat ñu joxaat ko mu dencaat ñu koy def ba mu am ñaari at xale bi génn àdduna xale bi faatu waa dëkk bi ñëw ne waa ji Ahmad bun Mahdi yow kat moom métti na lool doom ji góor nga am ko mu dem ba am ñaari at yàlla dogal mu faatu ñu ngi lay jaal di la masaw nangam ku ñëw rek mu ne la alhamdulilah yàlla moo ñu ko joxoon demaat na xam nga pour rek suturaal ndaw si ba léegi kenn xamul ndaw si dafa njaaloo ay yow dëj bi jeex sarax bi jeex waaye toog këram ndaw si toog këram ndaw si xaar ba benn guddi mu ñëw ne ko dinaar yi ma doon jox yëpp lekkuma ko woon mu ngi nii léegi nag am sa xaalis comme ni ma suturaale ba kenn xamul sama ayib ëllëg yamal xiyaam yàlla na ko yàlla suturaale waaye ne ko dinaar yi moom du ma ko laal parce que comme mayo naa la ko jëlal yóbbul comme yaa yoroon xale bi te xale bi mën lañ ko xamee woon ne mën lañ jàppoon ne maay baayam kon yóbbul nga yaa xam noo def baax na mais ala kulli xaalin daal mu ne ko ni ma suturaale nii ba kenn xamut sama njaaloo gi ëllëg yamal xiyaam yàlla na ko yàlla suturaale te loolu mu ko waxee noonu la def moo tax yonent bi wax xadis bii man satara musliman fi dunya satara laahu yamal xiyaamati tabarakallah je pense que sénégalais yëpp war nañoo bàyyi xel. duñ ko def bu doon fii bàyyi xel sutura bi mu dara naan yow man sama jàmm man damaa tal ay doom man. soo gisee ma indi xisa boobu. ndekam nit mooy ëmbal bañ. astuma ko ëmbal. ay waay. wala déet ba mu ne la man. fii boobu dala la si tegal waaw. léegi nag boo gisee ma indi xisa boobu dama laa bëgg a jàngal ne la kon. waay boo xoolee ci boo royee ci kii. war ngaa mën a nëbbu ayib boo xam ne soo nekku ci dëgg surtout ndagam moom mi suturaal loo xamante ne kenn daalu ci waaw war nañoo mën di suturaalante ñun tamit surtout nag ci loo xamante ne te sénégalais li mu gën a mën nag ñun ñëpp société bi sax laay wax mooy dugg lu sa yoon newul bari na ci réew lu la concerné wul lu la mënul jëmal kanam parce que am na lu ñuy débat fii jëmalewul Sénégal kanam yokkul kenn dara donc je pense que ce sont ay débat yoo xamante ne mën nañ ko jël teg ko de côté te di débat loo xamante ne day jëmal maanaam askan bi kanam wax naa la ko fi léegi nii fan yii nii am na waajoo xam ne dëkkul Sénégal Gambie la dëkk man bëgguma sax wax turam ndax ñaaw téef man mënoo ni man danga sëriñ nga wala soit lenn nga taxaw ci réseaux sociaux yi parce que Sénégal lu si àll bi dafa bëri nga taxaw ci biir télé yi naan ne imaamu jàkka yi bu ñuy demati jumaa yi nañu yóbbaale nangam bii di ko tasaare loolu mooy na njaaloo li bari ci réew waaw xam nga wax yooyu dafa ñaaw nit taxaw di ko débat ñu tàllal ay micro lamp yi tàkk rek ngay wax lu la neex te Sénégal gi dafa am ay mag ñu fi tëdd dafa am ay nit ñu baax ñoo xam ne dañ fi dëkk dafa am éducation boo xam ne moom lañ fi nam ginnaaw moom dëkku fi nañ ko tere territoire bi mu jóge fi gis naa ne nag Jamra def na ci taxawaay bu am solo mais wax dëgg neex yàlla rafetlu ma ko benn yoon Sénégal bu fi jógee tamit waay def lu neex bu fi jógee tamit physiquement xarale yaa ngi fi estuva mën na ko utiliser pour wax ay message am donc je pense que ni comme li oustaz non mais da ngay ñeme ñëw fi parce que tey jii ñun sénégalais seetlu li ma la wax est-ce que dégg nga sénégalais bu jógee dëkkam dem dëkku jàmbur def di fa def yenn yu mel nii xam nga lu waral wax yooyu yëpp fii Sénégal rek lañ koy def xam nga da ngay gis ko xam ne dañu naan borom xam-xam la fekk nekkul borom xam-xam lu mu xam fekk dafa am borom xam-xam ak borom xam-xam xam nga ki doon togg far mu xam bokk la ki togg ba mu ñor gaay mos mu neex ngay mos dolli borom xam-xam bi jàng ba pare lam jàng mu bàyyi ci xel yàlla ragal yàlla loolu mooy borom xam-xam xam-xam nag mooy ki jàng ba pare la mu jàng jëfewu ko mooy ragalu ci yàlla moo tax borom xam-xam bu saay-saaye mën na yàq àddina bi yëpp subhanallah moo fi bari bu jubee nag mën na jubal lépp est-ce que jàng na parce que débat yoo xam ne am na wax yoo xam ne bu fekkoon état islamique moo fi nekk am na waxkat yu bëri yoo xam ne nañ leen rey bi yàgg bilaay charia war naa xam nga lu tax xale bu jigéen boo ko gisee muy dem nga ne ko yow njaaloo kan nga wala nga ne ko caga bi nga doon ñu baal ma ci kàddu gi charia nee nañ la caw juróom-ñett fukki yar
ci accusation loolu nga wax rek ba xam nga lu tax xale bu jigéen bi nga wax ne ko milieu bi nga ko waxee ne ko yow caga nga milieu boobu noonu bu fekkoon tey ki ko doo xool pour ba ko takk milieu boobu mu ko déggee day découragé yàq nga dëgg la xam même bu dee dëgg la xam nga sutura wala nga yàq deram léegi ñi yàq yaa ngi dégg sariya nee nañ la caw yar yu saf juróom-ñett fukki yar mooy 80 fois ñu caw la ko kon dina am ñu bëri yu ay yar yu baax ndaw ñu tëndandir bu fekkee ne xale bu góor la nga wax ko moom kenn du la caw kenn du la caw ndax xam nga lu tax koñ bi bu fi mënta am jabar dem beneen koñ waaw loolu moom dëgg la waaye jigéen ja si yaa comprendre mais bu dee jigéen la boo ko waxee ci milieu bi nga ko waxee bu fekkoon ka ko doon xool bu ko takk waaye kooku day découragé dana kii li nga waxal nii ak kii lan la ko xamal te kan la ko ñeme léegi nag noonu la amee am na baat yoo xam ne boo ko waxee soxna Fatima waxuma la sax yow waxuma la sax wax ju bon mais wax ji nga wax dafa lay génne ci diine nekkatoo jullit léegi am na baat yoo xam ne bu ko nit waxee normalement bu fekkoon charia mi ngi dox dañ koy jàpp yóbbu ko ci xaakim caw ko wala wa illaa ñu tëj ko mais comme charia bi tabaarakallaahu moom li ma wax sànq wax sa xalaat la da ngay dugg sa néeg rek def sa benn vidéo sànni gars yi di ci xool te li ma ci gën a métti loo dugal gars yi partagé ko loo dugal baax na bon na gars yi partagé rek loolu moo indi dara lu am solo waaw loolu moo indi fan yi lu nga ci gis loo ci gis jaaykatu yi ñuy tere ci réew mi ak ñi nga xamante ne jaaykatu drogue wala ñuy jaay seen bopp ak kii xeetu diw yi yi xeesal yi wax ko xeesal yi parce que tooñ yooyu non xeesal bi loolu tamit baaxul ak ñi nga xamante ne bu ñu waxee rek ci mbiru ay góor ak jigéen rek la ñuy wax mbiru awra mbiru sëy est-ce que ñun loolu la ñu soxla parce que ñun soxlawuñu loolu damay faral di wax ne Sénégal du réewu jullit man maa koy wax du réewu jullit mais nag dëgg la ay jullit ñu ngi fi mais du réewu jullit parce que li ñu melokaanoo dafa am benn bu dem bitim réew daal di nekk fa ay quelque temps après mu ñibbisi bi mu ñëwee daal ne man da demoon naa dëkk sàngam de man de gisuma fa ay jullit waaye gis naa fa lislaam gisuma fa ay jullit mais gis naa fa lislaam lan moo tax parce que ñoom seen melokaan bi ñu melokaanoo mooy melokaan bi islaam gërëm mu ne fii nag gis naa fi ay jullit gis naa fi ay jullit mais gisuma fi lislaam xam nga jullikat bokkul ak jullit léegi nag boo xoolee comme bu ñu waxee ne tey ñun par exemple ni ko gars yi waxee sax 95% de musulmans waaw man moom xam lu may wax 95% de naafeq am nga ci droit 95% yëpp naafeq la Oustaz Ahmed Ndiaye Xaalo moo nekkoon donc suñu invité ci li nga xam waaw Xaalo bi sax moom Xaalo parce que ñun Xaalo en général Xaalo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw xaalo bi man dama ko doon leb sax parce que xaalo bi dàkkantal la waaw arab dañuy faral di wax ne boo jàng mu xalimatul kokki daf lay wax ne la laxab xam nga boo xoolee ismu mooy tur kunya mooy sant laxab mooy dàkkantal bi dafa wax ne al alamu ismun kunyatun wa laqab fa laqabun muraqibun aw mu'jib laqab nag yenn saa mu nekk laqab boo xam mooy dàkkantal boo xam ne dafay neex borom mu am ci fierté mbaa mu nekk dàkkantal boo xam ne borom da ciy rus waaw mooy da ciy am kersa boo xoolee xaaloo bi sam papa la ñuy wax xaaloo sa papa la ñuy wax xaaloo moom la ñuy wax xaaloo boo lu war ñu koy wax xaaloo mooy day tafsir alquran bëgg ma ko woon faral di leeral nag waaw leeral ñu ko fii rek day tafsir alquranul karim bu ñëwee ba ci baatu xaaloo ni mu koy waxee da koy xëcc moo tax gars yi tuddee ko xaaloo ndax ni mu koy waxee neex ni mu koy waxee moo neex gars yi tuddee ko xaaloo mooy imam alxaaji Daawda Njaay Sagara Jolof mooy sama sëriñ mooy sama wasila mooy sama lépp moo ma jàngal alquran moom jox tarixa cheikh tabarakallahu taala macha allah ñu koy nuyu voilà amiin ñu koy ñaanal ñun tamit bu baax di sàkku ci moom aussi nag ñaan bu baax a baax de ko wax bu ñu fàtte si ñaan donc ñu ñëw suñu njeexantalu émission di nekkoon donc yàq ak xawi sutura nit surtout ni ñu koy defee ci xarala yu bees yi ñu si doon dalal donc Oustaz Ahmed Ndiaye Xaalo di ko jaajëfal bu baax a baax Oustaz suñu temps bi jeex na de waaye boo ñu baaxee woon benn kii rek ñaan goo xamante ne maman Fatima il faut trouver la solution après le problème. waaw la solution c'est quoi. la solution mooy boo génnee problème bi ba pare. la budda an nu xaawila bil xal. solution mooy li ñu waxtaanee mooy ni ñu fexe ba mu deñ li ñuy conseil doomu aadama mooy nañu dellu ginnaaw. bàyyiwaat xel suñu borom subhanahu wa taala. comme ni nga ko waxee ndax xam ne ni ñuy filmé nii. di enregistré teg. yàlla noonu lay filmé.
yàlla dafa am jumtukaay xarale yi ngay dégg nii yëpp yàlla yor na ko de. yàlla yor na ko. ma ne ko moo ñu ëpp matériel yàlla ak tablette ak yooyu. dégg ma de ñu gën a garaaw yooyu la yor. yàlla dalaa boole ak ñaari malaayka yamu ca de. mi ngi filmé teg. enregistré teg bind teg. li muy enregistré na bëri de. ëllëg yaamal xiyaam boo ñëwee nga bëgg a weddi. dafa lay wan vidéo caméra la lay tegal nga jàkkaarloog moom. di xool sa bopp. di ngay dox dem bërëb sàngam. mais ku bàyyi xel loolu. di nga war a mën a maandu. kon nañu jéem a maanu ci deru gor yi. xalaatuñ ko sax. nañu maanu ci deru gor yi. loo xam ne sa yoon nekku ci même boo ko gisee romb ko jàll. bu ci commentaire bu ci wax. ban njëriñ la amal. da lay tardel nga am ci bàkkaar. te bépp maanaam lu bon lu ñuy publier. boo ci commentaire da ngay am bàkkaar comme ni waa ji amee bàkkaar. comme ni ko ki ko publier. parce que dañ ci ànd ak moom. ñun kaakat yi. boo ci commentaire am nga bàkkaar boo xam ne day toll comme bu waa ji parce que yonte bi moo ko wax yonte bi nee na képp comme da ngaa sos lu bon da ngaa def lu bon. ku ko apprécier rek tabaraka day am ci bàkkaar boobu. yàlla nañ ci yàlla musal kon foog naa dinañ bàyyi kaa yi yenn kaa yi parce que ñun suñu kaa duñ ko bàyyi. waaw boo gisee ñun xam ñun suñu émission bi kaa yi dañuy indi cas pour saafara. pour saafara waaw pour saafara. waaw boobu moom tabaarkalla. boobu moom dagan na. dina dagan waaw. kon nag baax na ñu ngi ci luñ dagan. kon voilà di ñaan yàlla rek liggéey bi barke liggéey bi jëm kanam. ndagam ba léegi rek wàcc ñu yoon bi. non duñ wàcc yoon voilà Ourey ma bàyyi la nga tàggoo. waaw tàggu naa suñu mbokk téléspectateurs yi di leen baaxee rek ñu gën a góorgóorlu. parce que nit da nga am sutura ci sa bopp. am na yoo xamante ne bu la benn fugg yóbbu ba tax nga def loo warul def. parce que nit ki da ngay sédd ëllëg. tey am na mën ngaa topp sa bakkan ci tey mais bu ëllëgee loolu mën na la rattrapé ci sa ëllëg nga toog sa kanamu njaboot mu fekk la foo xamante ne macha allah lu doy waar lay doon yàlla nañ ci yàlla musal ci mboolem jullit te jigéen ñi gën a farlu gën a góorgóorlu ci seen bopp te dara bañ leen jaral yéen nii wasalaam xam naa nga joxaale en même temps téléspectateurs yi dig daje 17h ba 18h30 ci sunu buzz gars yi xam nañ rendez-vous bi de ak 20h30 waaw yii tey waxtaan ak askan bi suba ñu xaar ki nga xamante ne mooy Alioune ci jotaayu ndaw yi incha allah nañ ñu xaar oustaz donc Ahmed Ndiaye ñu bàyyi la nga tàggoo di la jaajëfal aussi na bu baax a baax li may tàggoo mooy damay joxe waale comme ça tey bu fekkee ne yow jamonoy tey tabaarkalla jàngoro yi bëri na musiba yi bëri na bi may baaxee askan bi mooy boo xëyee da ngay wax bismillahi rahmaani rahim da ngay jàng fatiha ba mu jeex nga jàng nga wax wala xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim wala xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim ba mu nekk fukki yoon soo ko waxee nee suñu borom subhanahu wa taala dana la musal ci juróom-ñaar fukki jàngoro mooy 70 yoo xam ne ay jàngoro yoo xam war na la mën a dal yàlla mën na la ci musal ndax li nga wax loolu fukki yoon wala xawla wala quwwata illa billah ginnaaw ba jàngee fatiha ba pare di jégaluwaat bu baax a baax rafetluwaat jataay bi tabaarakallaa di nuyu waa kër gi yëpp di ko jaarale ci maman Fatima mi nga xamante ne mooy suñu buntu ci kër gi tabaarakallaa ñaanal yàlla mu gën a barkeel liggéey bi di delluwaat ginnaaw di ñaanal suñu xalifa tabaarakallaa Bakrin Mansour yàlla guddal fanam tabaarakallaa may ko wér waaye nag defal ko mboolem kilifa di diine yi ak fu ñu mën a nekk xasa wa billahi tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jaajëf oustaz Ahmed Ndiaye Xaalo ci waxtaan bi ci ñaan yi aussi bu leen fàtte fatiha ak fukki yoon wala xawla wala xuwata donc yàlla musal la ci 70 feebar surtout si jamono ji nga ne xam ne ñëpp feebar ci kaw loolu nag ma leen di souhaiter ngeen passer un très bon vendredi un très bon week-end aussi di leen di wax rek ba lundi incha allahu rabbi ñu ànd ak sunu gaynde yi di ñu leen di jox aussi dig daje si ay plateau sportif yu am maanaa yu leen di xaar ci coupe du monde bi di wax rek ne go gaynde nañu ñëpp ànd maa ko wuti ndam li ci kaw loolu ma leen di wax njoko njal boo feet wala boo tening rek suba moom férié kii la weekend la